original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail dibiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. jërëngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV Nar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaare leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu ci ab féeti ginnaaw yàlla na suñu borom génne bañ jël siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne nee na leen fi actualité lamb bu nekk di leen fa dugg waxtaanee ko waaye mbokk yi ku ne xam na ni le 20 mai incha allah di samedi bii di ñëw ki nga xamante ni mooy Modou Baye Fall Momo production moo woote fële ci arène nationale journée bu neex grand combat war a dox ci diggante Boy Sey numéro 2 ak xale bi nga xamante ni mooy gën ak parcelle gi Anaconda mu nekk combat boo xamante ni njëkkoon nañu ko jàpp mu yàqu woon amateur yi doon ko xaar nag waaye yaakaar naa ni looy bañ mu yegsi bu ko jàppal bés yegsi na war a am samedi bii dimanche bii di ñëw incha allah Boy Sey 2 Anaconda duñ def lu dul bàyyi ki nga xamante ni mooy Anaconda rek mu nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan waaye laataa boobu le 19 wala le 20 ki nga xamante ni Modou Baye Fall moo woote waaye le 18 Ousseynou Laye production moo woote foofu ci arène nationale moom it diggante ki nga xamante ni mooy Rëm ak Mbacke Faye mooy mu nekk combat bu neex di wax amateur yëpp nañ ko bàyyi xel incha allah le 18 ba tey Kaolack Gaston production Ndiaga Doole Doudou Sané loolu yëpp mu ngi suñu kanam duñ def lu dul bàyyi mbër mu nuyoo ñu waxtaan ak moom mbër nuyu nañ la ziar. waaye ñu ngi lay bëggee bu baax a baax Naar di jox sa wàccuwaay di nuyu waa Bawal production ak lépp di wax auzu billah bismillah ina wan yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñu ngi sant yàlla bu baax julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal waajur yëpp di nuyu ñu nekk si kaso beeg di nuyu tam ñu nekk si hôpital yeeg lépp di leen ñaanal wér di bëggee ñëpp daal di bëggee suñu père Birame Ndiaye dem bu baax a baax a baax. nuyoo bi am na solo mbër fi ñuy njëkkee yow rek mooy foo toll ci li nga xamante ni mooy wàccaay combat bi sa digganteeg Boy Sey numéro 2. waaw fi ñu toll mooy maanaam ñu si dernier réglage waaw ñu ngi parce que instant bi comme ni ñu naan mbër bu ndaw du préparé day pare ñun chaque jour ñu ngi si entraînement yi quoi bu ñu amee combat bu ñu amul lépp waaw ñu ngi si préparation baax a baax. mais wàccaay benn la waajal Boy Sey numéro 2 ak waajal adversaire yu njëkk yi am na différence. waaw day am différence parce que adversaire yi benn du sam waaw man ñërawuñ si dara quoi ñoom ñëpp boo jugee si kii keneen ki ngay am du bokk adversaire bi bokkul quoi waaw moo tax préparation day am différent loolu moom. gaa yu bëri na Boy Sey 2 ak Anaconda combat bu war a mën a neex la ndax ay adversaire de taille lan yaa ngi bàyyi xel ci loolu. waaw ay adversaire de taille lañ waaw mag moom bëppante beeg sutante bi bariwul quoi combat bu neex la incha allah parce que moom champion la wax dëgg yàlla jàmbaar la waaw mooy loolu combat bu nar a neex la. mais adversaire bi xam nga ko laataa nga koy jël Boy Sey 2. waaw daan naa ko seetaan ay làmb yu bari champion la wax dëgg yàlla mbër kaamil la lépp lu ñuy wut ci mbër mu ngi ci moom jàmbaar la ko wax dëgg yàlla. macha allah mais amateurs yi wala nitu làmb yi koo ci laaj combat boobu mu ne ñu ngi ciy xaar xeex ndax yaakaar naa ni Anaconda ku ne gis na dernier combat am digganteeg alliance biram ni mu jeexee yaakaar naa xeex moo ko jeexal ku xam Boy Sey numéro 2 xam ne xeexkat la xeex boobu amateur yi di xaar sa digganteeg Boy Sey 2 mën na ci am. waaw incha allah combat bi ñun daal pare nañ côté yëpp muy côté bëree côté xeex lépp préparé nañ ko waaw
waaw mais combat bi comme ni nga ko waxee ni ko amateur yi waxee noonu la demee Boy Seye 2 ak Anaconda moom da yàlla xeex mënu say ñàkk waaw incha allah xeex mënu say ñàkk. avantage xeex bi kan la ci yéen. waaw man xeex arrangé na ma bëre bi arrangé na ma ñaari bi arrangé na ma. macha allah mais ku xam Boy Seye 2 xam ni kaay xeex moo ko gënal kaay lekk Anaconda moom kenn du woo naar ci góoxum soow kon yaakaar naa xeex bi mun na am jóob coxal njaay dem ardo naa ni soo ñëwaat. waaw xeex dina si am bu baax parce que Boy Seye dafa bëgg xeex man mooy loolu lu ma may dara ci côté boobu man moom wóor Serigne Touba incha allahu rabbi pare naa pour xeex ak Boy Seye nice. mais yaakaar ni war du ci am. non xanaa côté moom man damay xeex damay bëri si incha allah waaw. xeex ngay ibbee xeex bëre ngay nar a jeex. waaw dinaa xeex dinaa bëre mun a jeexee si xeex tamit làmb ji incha allah mun a jeexee si. xaar mu jeexee ci kaw. waaw incha allah. pare nga ci côté boobu. waaw pare naa si côté boobu baax. macha allah mais tey bu ñu doon laaj Anaconda la lay bàyyi xel ci digganteem ak Boy Seye 2 jàng adversaire ba xam ko xam point faible am xam point fort. Boy Seye waa xam nañ lu mu ne ci làmb bu baax waaw ñu ngi ciy liggéey suñu coach liggéey nañ ci ak suñuy coach ba pare waaw mooy loolu ma koy moytu lu may moytu si moom mooy loolu amul wax dëgg yàlla moytu ma si moom dara kàttanu yàlla amul lu may moytu si Boy Seye 2. ndaanaan la jiitu la ci làmb loolu amul loo ciy bàyyi xel. champion la wax dëgg yàlla jàmbaar la waaw parce que ñun jox ko cër moo tax ñu doon def 3 séances yi entraîné lu ñu musul entraîné suñu làmb waaw coono ñu musul daj si làmb daj nañ ko nii wóor na Serigne Touba parce que jox ko cër moo tax parce que xam nañ ne champion la. combat bi wàccaay bi yàgg na su ma juumul njëkkoon nañ ko jàpp mu yàqu ci côté ki nga xamante ni mooy Boy Seye 2 am blessure combat bi yàqu ñu jàppaat ko diiran bi combat bi yàqoo ak jàppaat bi amul leen loo xamante ni yàq na ko ci sa préparation. non côté financement xanaa côté moyen day métti moom wax dëgg yàlla parce que tey promoteur bi maanaam jàppaat dat lay def mais du loo xam ne dañuy fayaat dañ leen di fayaat pour ngeen bëre non non waaw loolu tax affaire yi xaw a métti quoi mais à part foofu entraînement yi moom ñun miis nañ ko quoi méttiwul waaw mais côté financement day xaw a tar pare ñi la jàppale woon parce que combat bu nekkoon dafa yàqu lu tolloog ay 1 mois dina tane quoi jàppale lu ñëwagum mais combat bi jàppale dañoo ñëw ba pare combat bi yàqu. léegi loolu la ñuy jëlaat di ko nekkaat ci làmb ji xam nga day métti quoi te nekkul ñi la jàppaloon yëpp dañuy mën a ñëwaat am na loo xamante ne xel la war na Serigne Touba loolu si tar côté financement moo tar parce que saa yi nii fu may wax ak yow dañoo jeexal tàgg dafa métti quoi wax dëgg yàlla. mës na la dal sa carrière jàpp combat ba mu des ay waxtu sax laay wax mu yàqu. non moom mooy soog a dal na ma alliance biram mais boobu moo amoon na temps tuuti quoi waaw boobu defe naa moo xawoon tane bii nii tuuti bii moo gën a yàgg làmb dafa yàgg torop moo tax saa dafa métti si ñun torop ndax làmb boo xoolee xel bu dal la rek waaw làmb mbër yi ñu ngi mënantee si géew xel bu dal ku la gën a dal xel pare xam nga boo bëggee nekk mbër bi tey di dox yenn mission yi doo am récupération waaw te boo toogee tamit yenn affaire du dox waaw parce que doo am ñu la ko doxal mooy xaw a métti si ñun quoi ñun loolu xaw a sonal suñu carrière tuuti waaw woon na Serigne Fall. macha allah mais mbër bu tollee foofu lan ban taxawaay la ci ñi nga xamante ni ñooy ay nitam wala ay waa goxam ak autorités yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi yan taxawaay lañ ci war a mën a am su nekkee ci côté boobu. waaw mbër moom bu nekkee si gox surtout di représenté dëkk bi gox bi buy dem drapeau parcelle laa yóbbu waaw dañ naan Anaconda doomu parcelle bi kon yooyu na moo jógee ñoom ñëpp ñu jug jàpp si sa combat boo xamante ne grand combat la nekk suñ premier grand combat waaw ñu wàccaay ñu ngi si côté entraînement ak lépp mais yenn côté yi gars dañ ñoo war a ñëw di dooleel waaw muy côté financement surtout waaw muy état bi ak ñi nekk fii si dëkk bi yor nguur gi parce que Serigne Touba parcelle la ñoo war a taxaw jàppale ñu ak ñi nga xamante ne waaw yàlla def nañu mun ko quoi waaw dañoo war a dooleel parce que ñun drapeau parcelle la ñu yóbbu suñu amee ndam dañ naan parcelle am na ndam suñu amee safaan tam noonu lañ koy waxee waaw kon ñoom dañoo war a jàppale bu baax waaw am na ñu si yàgg a jàpp nag wax dëgg yàlla ku si mel ni ay maaso ba yàgg nañ say jàpp xanaa di ko woowaat mu gën say jàpp ay Tamsir Soxna waaw Tamsir Soxna moom kooku kenn la si ñun tamit jàppoon na si di ko wax waaw mu ñëw dooleel ñu parce que ñun ñoom lañ am ko amuñ ñeneen ak Père Ba tam ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax le roi des arènes Modou Lo ñoo ngi koy woo leen wax combat bi xam nga fa tar quoi suñu côté wóor na Serigne Touba fa tar torop leen woo ñu jàpp si bu baax a baax waaw woote nañ fépp daal wóor na Sëñ Fall si woo gars yi bu baax mais instant yi nii ban affinité nga am ak nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Lo ak ban taxawaay la am ci combat bi nga xamante ni yaa ngi ci jëm le 20. waaw Modou Lo moom suñu Modou Lo la parce que wax dëgg yàlla ñun ñoo yàgg di ko supporter moom waaw ñun ñoo yàgg topp si ginnaawam parce que lii lañ bëggoon mu andil ñu muy tey roi des arènes am musul am parcelle
moom mu jaay sax andil ñu ko waaw ñun lii lañ ko bëggaloon moom tamit instant dafa retourné ne booy ñoo ma jàppale ba ma yegg si fii man dama leen di jàppale man tamit waaw moom li ñuy jàppale nii yëpp dafa delloo buum sa booy ba comme ni ñu koy waxee waaw moom jàmbaar la bu ko neexoon du ko si fekk waaw parce que moom gore rek moo tax muy tourné instant boo xoolee parce que ku fi xew la day ñëw taxawu la si lépp waaw lu yombul lay def moom Modou Lo war na Serigne Touba ñoo di wul roi des arènes ñoo di wul dara waaw bu ko neexoon doxee ko wala mu koy waxee mais du ko doxeewu ko waxeewu ko kooku ñun amuñu fayam ñu gis ko suñu combat ñu ñàkk koo gis ak yëpp lañu yemale parce que bëgg nañ ko te yàlla tax ba pare ndax defal nañ loo xamante ne ñun suñu buñu demee bay tudd làmb Parcelles dëgg-dëgg ba mu mel nii moom am na si cause quoi si liggéey lu bari kon kooku ñun waaw toppewuñ ko dara nag pour mu jàppale ñu wala dara sax de mais maanaam ñun dañ ko bëgg sa yàlla tax te amuñu fayam war na Serigne Touba ndax li mu def Parcelles waaw di ko ñaanal jàmm rek ak roi bi mu téye yàlla def sàmmal ko mu gën ko téye ba ci kanam incha allah. ñu gis Anaconda bokk na ci mbëri Parcelles yi nga xamante ni bu mbëru Parcelles di bëre Anaconda day fàtte ni mbër la day nekk supporter man fekk naa ko tribune wax ak moom nag Anaconda àndal ak sa sago lii instant yi lii waru la doo supporter mbër nga mais lu tax mbëru Parcelles yi bu ñuy bëre Anaconda du ànd ak sagoom. waaw cofeel la rek ak bëgg sa gox rek waaw man Parcelles ku fi munti dëkk xew la muy làmb ak leneen lu mu doon dama fay teew parce que Parcelles lañ am ko waaw man folklore ma ko man dëgg laay dund maanaam su ma nee diw la rek dama siy dem ba mu jeex man tey mbër bu tax ngeem war a bëri rek man damay jàpp fàtte sama bopp ne du ma mbër ko tey supporter laay nekk parce que li lay doole parce que làmb moo toll foofu làmb moo toll foo xamante ne mbër buy bëre gars yi dañuy xool sa public waaw man moo tax damay yokk sama bopp ci kaw public bi laa dem yëg sama booy yi may dëkkal tamit ñoom duñu ma bàyyi ma fenn waaw man saa yu su mbëru Parcelles xewle wala dara ma leen di woo ne leen bàyyi kaan dem dooleel ko képp ku dëkk Parcelles li loo yëngoo damay woo samay gaay ak lépp ne leen kaan dem support rek waa dooleel ko parce que Parcelles lañ am yàlla def na mënuñoo bëri suñu biir kon pourquoi pas duñu jàppalante suñu biir man foo laa nekk quoi si lu sama waay di yëngu dama jàpp ne su ma croiser le bras rek waaye du yoon quoi man dama ko def du yoon waaw man nit buy nekk sama nit moom boo xewlee war na Serigne Touba nga woo ma ak nga ñàkk ma wala may ñëw parce que drapeau bi ngay yóbbu bu nekkoon da ngay yóbbu sa tur kese mais sa drapeau dëkk bi ngay yóbbu kon booy amee combat ñu nañ ciy def lu ñu mën ak lu ñu mënul waaw nice. ñu seetlu sax coow li nga xamante ni Anaconda amoon na ko ci làmb nekkul combat am nekkul signature am defe naa signature Ada Fass la woon ak Zos nga amoon ci coow lu rëy ba mu jaral la sax xeex gars yi naan Anaconda gaañ nañ ko gaañuñu ko loolu yëpp Parcelles jaraloon. waaw Parcelles jaral na ma lu ne war na Serigne Touba Mbacké parce que jaral na ma sax xoolal sama tuur ñu tuur sama deret ak lu mu muti demee sama dëkk moom ko jaral barke Serigne Touba Mbacké parce que Parcelles ñun moom lañu am paaka bu sell bi moom lañu am jaral na ma lu ne war na ma am rey ma say képp ku ciy bëre nga yëgal ma yëgaloo ma damay teew taxawu la comme ñun ni ñuy taxawoo parce que tey ñun bu amee combat dañuy bëgg gars yi taxawuñu kon keneen ku am combat dañ la war a taxawu waaw Parcelles man moom noonu laa koy dundee ko ku fi am combat wax dëgg yàlla la ma ciy dem ba mu jeex war na ma am rey ma say am combat boo xamante ni gars yi ne Grand contre Petit Lawaat mu xewee fii ci Parcelles yaakaar naa su ma juumul Zos jël na xale bi nga xamante ni mooy Liss Ndiago pour le 30 juin Albourakh Events su ma juumul nee nañ moo ko taxawal combat boobu Zos jël coow li bëri ñenn ñi ne Zos waru ko jël ñi ne war na ko jël parce que nee nañ Liss am na ay adversaire Parcelles combat boobu Zos jël tey. waaw mais combat c'est normal parce que Zos amatul lu muy prouver si làmb Zos def na si làmb li mu war a def lépp waaw Liss Ndiago tamit wane na fi lu tax Zos war ko may sens parce que Zos may na fi Ada Fass sens kon pourquoi pas mu may Liss sens Zos foofu la toll quoi may sens waaw mu may Liss sens bëre moom yàqalul dara adversaire Liss bi mu war a bëreel fii Parcelles ñu waree bëri dañuy bëre waaw mais combat bi man pour man jaadu na ko waa parce que Zos nekkatu fi di prouver pour nekk roi des arènes wala dara déedéet dafi nekk ci fin carrière am di may booy sens parce que nit ko xam ne joxoo ko dépasse am tamit waaw doo ko xañ tamit ay xéwala mi ñu koy jox ak avance am non mënoo ko xañ leen rek la ñuy wax mooy maanaam boo xesee ba jël booy am ay booy nekk sa écurie yoo xam ne ay moromam lañ da lay jaral sa bakkan nga entraîné rey sa bopp waaw jaayante war na sëñ comme Modou ni mu ko defee rek Modou Lo bu ko neexoon day jël booy légéral combat bi mais da nga xam ne booy yi muy jël ay adversaire ay franc lañ ak ñooñ moo tax da siy teg bakkanam ba booyoo duñ ko daan pour bu booyee buñ fa jëlee defe dañu mën a bëri ay franc ak yooyu Zos tamit esprit boobu la war di doxee waaw bu jëlee combat yi mu teg si bakkanam Zos bu entraîné benn booy mënu ko si làmb parce que naqari na bëreel mun na bëree mais combat doo ko jël dem tëdd déedéet folklore déedéet da ngay entraîné rey sa bopp ndax booy nekk sa ginnaaw ay jàmbaar lañ ay bañkat lañ te Zos bu jëlee combat moom Liss Ndiago gars yi tam dañ koy taxaw si lépp waaw war na sëñ Tuubaa comme tamit moom bu mu xaar dara dana liggéey rey boppam entraîné
am ne combat nekkul combat bu yomb parce que li naanaan la bërekat la champion la. am na solo tey boo amoon kaddu boo xamante ni yaa ngi koy wax sa adversaire muy Boy Seye numéro 2 lan lay doon. Boy Seye dama ko lenn rek laa koy wax di ko ñaanal wér bu baax a baax mu am tal wér ñëw 100% di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal ñu amateur rek ñëpp ba jour yi mu ñëw ñu bëree parce que boo xoolee li ñu wax dafa bari ci combat yi mag moom waaw ku si nekk wax nga amateur yi ñu ngi ñuy xaar bu baax si lu ñu kàddu ñu wax mu ñëw ñu joxe ko waa bëre lu neex amateur yi ñaan nag suñu borom sutural ñu may ñu ndam waaw parce que Boy Seye champion la ko waa bu caaxaan jeexee neexal ak lépp jàmbaar la champion la mbër kaamil la wax dëgg yàlla jox nañ ko cër bu baax a baax mais ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam ci kawam waaw di woowaat nag jàppale bu baax. mais sa avant jàppale yi sa diggante ak promoteur bi Modou Baye Fall. waaw sama diggante ak promoteur bi moom Baye Fall la ko waa moom war na Serigne Touba dafa wuyoo turam Modou Baye Fall waaye Baye Fall mooy koo xamante ne maanaam dara safu ko maanaam dara méttiwu ko ba pare xol bu oyof nga yor Baye Fall xol bu laab la te xol bu laabee jàppal ne Baye Fall nga moom noonu la mel barke Serigne Touba ku baax la Modou Baye Fall yoru mu numéro sax yoru sama numéro mais ku baax la ko waa may gis ay gestes muy dox ba pare moom dafa laa biir yéen a ñëpp jàmm war na Serigne Touba sonn si làmb ji nag daf cee sonn daj ci ay coono boo xoolee promotion yi ñu defal mbër yu mag yi la def waaw lépp lu nga xamante ne mbër yu mag barke Serigne Touba dañ ko koy defal ci public ci làmbam pour pub bi jàll moom moo koy def si combat bi kon jot na gars yi dooleel ko war na Serigne Touba bu ko neexoon xaalisam da koy investir si leneen waaw parce que moom muy si ay otom yu muy jaay ak yu muy defar ak yooyu bu ko neexoon fa la koy investir mais gi nga dafa ñëw pour jàppale ndaw ñi parce que làmb dafa métti bare mbëri ñoo bëree ba pare mu am si ñun yaakaar kon ñun mënuñu ludul maanaam kon ne kóllëre boobu muy maanaam ñëw andi ko public boo xam ne jaay bés bi war na Serigne Touba loolu lañ mën te ñoo ngi si bu baax te incha allah dina gis mobilisation bu takku bu doy waar bu mu foogul woon sax amaana si ñun waaw di wax tam Boy Seye waa Kër Massar nañ ko taxawul dooleel ko moom tam mu andi mobilisation boo xamante ne mooy loolu incha allah. ñu bàyyi la nga woote. waaw ñu may woowaat Ameth Touré laa njëkk a woo rek Ameth Touré Ngagne Diallo Ameth Touré moom sama genn wala sama lépp la waaw di woo Ngagne Diallo bu baax a baax waaw di wax combat seen combat la waaw di woo Pathé Ciss tamit pro bi l'international Pathé Ciss ñoo ngi lay woo di wax ko jàppale si bolok yi waaw bu baax a baax Formose Mendy tamit waaw l'international comme noonu di ko wax tamit moom mu ñëw jàpp si waaw bu baax a baax Jack gis nañ tamit lu mu ci jàppee bu baax Jack jàpp na si bu baax ñoo ngi koy ñaanal baay xéwali gën a yokk ak lépp ñu gis nañ lépp di woo Habib tamit Habib borom 24 waaw di ko woo bu baax a baax di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi wér a wér a wér Ahmed Babou ñoo ngi koy woo di ko ñaanal tamit moom mu gën a yokk am taraanga bu baax a baax Landing tamit Landing maa ngi koy woo bu baax doom yaay mala sama waay Modou Fall waaw di wax tamit doom yaay sa waay Ahmed An di woo Ahmed An tam si combat Ahmed An ñu ngi koy woo waaw personnellement maa ngi koy woo moom bu baax a baax si combat mu jàpp si waaw côté yëpp nag Papis xarañ tamit maa ngi koy woo si combat bu baax Papis di ko wax mu dooleel ñu bu baax waaw di woo ñaa xarañ di woo tamit mala sama waay kii Serigne Ndiaye moo ciy jàpp bu baax moom sama waay la ku baax la Serigne Ndiaye xarañ loo ñoo ngi koy woo bu baax mu gën say jàpp waaw di woo Tamsir soxna tamit bu baax a baax Tamsir combat bi sa combat di woo tam grand Papis benn grand la bu nekkoon Liberté 4 mais dafa voyagé di ko ñaanal jàmm di ko wax li muy séntu foofu yàlla na am lu kawe njortam ak képp ku dem Kaaba waaw di li ñuy séntu yàlla na ko yàlla defal lu leen fooxee loolu waaw di ko bëggee tam bu baax di ko ñaanal jàmm Franky tamit Franky kenn la si ñun quoi ñu ngi koy woo bu baax Franky di ko wax mu ñëw doole ñu si liggéey ñun ku ñuy jàppale ñu si bolog yi parce que ñun dañoo instant bi 15 bolog laa jëlagum te gars yi ñoo ne 25 bolog la ñuy jënd waaw dama bëgg gaa ñëw jàpp si bu baax a baax dooleel ñu parce que li may topp dafa bari waaw di woo waa Grand Médine nag Grand Médine maa leen di woo bu baax a baax wax Grand Médine sama xale yëpp fa laa ko foowee di leen woo bu baax a baax si combat bi nii waa GM ñëpp maa leen Thérèse maa leen di woo bu baax a baax si combat bi nii waa Wuteng maa leen di woo bu baax a baax si combat bi di woo mafia yi nekk Grand Médine yëpp mafia ba ñëpp maa leen di woo ku lim jum waaw di woo tamit man sama waay waa Grand F maa ngi woo zone 7B bi yëpp waa Sansala xaar yàlla maa leen di woo bu baax Opine Ndio xam nga di woo waa Bronson waaw bu baax a baax wax di woo waa réseau di leen woo bu wér a wér di wax combat bi seen combat la dina ñu ñëw jàpp si di woo waa Taïba tamit Taïba Grand Dakar di leen woo si open press di leen woo si làmb ji waaw di woo waa Fass Golta bi Medina bi ñëpp Guédiawaye ak ñëpp man mbëru xarnu bi laa waaw parce que bàyyi daaru bi fépp laa ko dund ko waa boo tax maa ngi woo ñëpp wóor na Serigne Touba si làmb ji nii ku lim jum maa ngi woo ñëpp di sant Laye Biteye bu baax Ablaye Biteye gis naa coono mi da ci man combat bi da ciy sonn wóor na Serigne Touba wét si nag sonn si maa ngi koy béggee bu baax a baax di ko wax waaw fu mu teg tànga foofu la na jàpp rek di woo
waa Angle Mbaari tamit Angle Mbaari tamit mu seen fay booy resi maa ngi di bëgg bu baax a baax a baax di leen sant bu baax a baax a baax di sant waa 0 heure xam ma fi yaa man 0 heure maa ngi di sant di leen soññaat bu baax a baax a baax di woo Vanessa di ko wax làmb ji làmbam la ay abi bande yaa maa ngi koy woo waa bande yaa maa ngi di woo si combat bi woo mama Kara tamit yaay Fall sama yaay Fall la ko waa moom borom baax la waaw kooku nooreen lañ bokk di ko woo si combat bu baax di woo Fabintu tamit si soxo waaw di leen woo si combat ñoom Xadi Njaay ak ñëpp ku lim jum ñëpp maa ngi di woo maa sama jigéen ñëpp waaw maa ngi di woo si combat bi bu baax a baax baax ñëw jàpp si képp ku sama jigéen rek woo naa si làmb ji waaw noonu loolu open press bi le 16 la jeudi incha allah le 16 waaw 21 lay amee inte 21 waaw di si woo waa 21 yëpp waaw maa ngi woo magu 21 yëpp di leen tàllal loxo yow sàkku ñaan si ñoom bu baax kilifa diine itam maa leen di tàllal loxo di sàkku si ñoom ñaan waaw di nuyu itam sëñ Axma Mbàkke waaw bu jàkkaraa maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax waaw di nuyu sëñ Xudus Mbàkke waaw di ko béggee di leen ñaanal gudd fan ak wér waaw ñun ñooñu lañ am daal waaw di nuyuwaat sëriñ bi bu baax a baax waaw di ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yàlla na fi yàgg te wér di ziar tamit maam borom Daaru Noreyni bu baax a baax maa ngi koy nuyu waaw di nuyu njaboot jeeg ñëpp di béggee Sikori yeeg Baye Daaru yeeg Baye Fall yeeg ñëpp maa leen di béggee waaw di leen woo si làmb ji wér a wér di leen wax ñu defal ñu ko bàyyi kon bi kon sëñ Tuubaa waaw macha allah gis ngeen loolu la leen indiloon ñu nag la champion Anaconda mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Boy Seye numéro 2 le 20 mai incha allah fële ci arène nationale waaye bu leen fàtte le 1er juin incha allah Fouta production moo woote fële ci arène nationale ba tey diggante Thiatou Daouda Fall ak nga xamante ni mooy Pape Ndoye bu Fass bu ñu xëyee le 2 Bawol production moo war a dem fële ci Mbour stade Caroline Faye diggante Toubacouta ak ki nga xamante ni mooy Boy Mbour Bawol bu jógee foofu le 27 juillet événement bu mag bi le 20 ans de Bawol incha allah nee naa leen le 21 juillet la incha allah wala le 27 juillet la incha allah fële ci arène nationale Moussa Ndoye Mbaye Guy gi ak yeneen combat yu neex yoo xamante ni toftal nañ ko ci di leen béggaat bu baax di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion jaajëf